aleykum wa rahmatullahi wa barakatu ñoo ngi nuyu mbokk bi ziar di ngeen yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. texte bi nga xam ne la bokk ëndaale ab texte bu gàtt la rek buy leeral benn point ci histoire point bu am solo boo xam ne lu jar a fàttaliku la ci histoire gàmmu ci histoire li nga xam ne mooy fête anniversaire bis bi ñu jàppee bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dañuy wax bis bi ñu jàppee ndax bu ñu fàttee ne bis bi nga xam ne moom la ñuy nit ci di fête wutee di ci am ci borom xam ndax bis boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu te soo toppee teg ci sax la ciy gën a du doon bis boobu donte mooy li gën a siiw mooy fukki fan ak ñaari mooy li gën a siiw te ñoom moom la ñuy feete waaye soo ko toppee teg ci wat daal di koy teg ci balance yi ni wërlee teg ci gis ne da ci gën a wér sa du bis boobu. ànd ak loolu yëpp bis boobu ñoo xam ne ñoom lañ jàpp moom lañuy féetee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisu juddoom bis boobu dafa doon bis boo xam ne ci la yonent bi sallam faatu mooy bis boobu moom mooy bis bi mu faatu. kon loolu tamit lu bara jara bàyyi xel waaye nekk loolu ba tey moo tax a jóg texte bi ginnaaw kon ba yàlla sonda yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk fii di woote lu mat ñaar fukki at ak ñett musta feete bisu juddoom mooy bisu anniversaire musta digle ko feete ba fa jógee ay saxaabaam nekk ci loolu mosuñu ko déggee ci texte yi mosuñu déggee ne tamit ci ne dafa bokk ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam la koy firndeel mooy bisu anniversaire bi ñu ngi kontaan ci mosuñu ko déggee ci texte bu général déggewuñu ci texte bu particulier mooy déggewuñu ko ci texte yi jëlewuñu ko ci texte bu am jëlewuñu texte bu xaas. naka noonu ñoo ñëw seen ginnaaw it mosu bokk seen déggit ne ñoom dañoo war a bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dajaloo ci bisu anniversaire am di ko dafa defi jaamu yàlla. ñuy dem jullit yëpp nekk ci loolu daje ci loolu mooy mu am ijma jullit yëpp daje ci ba bis boobu noonu bisu anniversaire boobu noonu daje ci ba di ca jublu di ko feetu ñu dem ba ay jëmmi jamono ab kuréel goo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ne dañoo ñëw nar daan ne ñoom dañoo bokk ci famille yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël nguur fële ca Maghreb ginnaaw bàyyi at ay siècle jàllee ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di faatoo ay saxaabam jàll borom xaw mag yi daal di jàll ñoom ñu ñëw daal di inventé li nga xam ne mooy fête woowu noonu daal di koy imité ci gis nañ ne an nasara ñoom dañuy feetu bis ba ñu jàpp ne ca la Isa daal di judd mooy le 25 décembre bis bi nga xam ne dañoo jàpp ne ñoom yàlla dafa ñëw jël jëmmum nit ñëw ngeen ñu ray ko pour mu ñëw daal di rattraper sunuy bakkaaru àdduna yëpp wala bis maam ne jàpp nañ ne doomu yàlla ñëw na ci kaw suuf ñu daal di koy daal di sacrifier boppam ngir daal di rattraper sunuy bakkaar ak mboolem la ñu gëm ci loolu. ñu jàpp bis boo xam ne tamit nekkoon te bis boobu li gën a wér mooy nekkul bis boobu ci la Isa judd mooy 25 décembre ñoom ñu gis nañ ñooñu ñu ngi def loolu ñoom ñu ne tamit nañ leen topp ñu dëggal wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ topp sunan nañu jiitu woon mooy yahud nasara tànk ak tànk pa ak pa ba suñ duggoon sax ci paxub tëll ñu dugg fekk leen fa ñu dëggal wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ba tey texte bi tamit loolu tax ko loolu rappel la woon rek am beneen mbir bu am solo ñooñu ba ñu inventé loolu noonu ba tubaab yi français yi tàmbalee li nga xam ne mooy coloniser dëkk jullit ñi dañoo demoon ba mbir ma daal di raaf mooy kenn naam nekkatul woon di feetu lii di gàmmu yonent bi wala bokk anniversaire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam texte bi ne di wan ne ci soir kan moo dekkalaat lii di feete bisu anniversaire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Napoléon moom moo dekkalaat lii di feetewaat bisu wala boog feetewaat bisu anniversaire u yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Napoléon premier nga xam ne judd 1769 faatu 1821 mooy ki nga xam ne moom moo dundalaat lii di gàmmu bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo de texte bii nii ñu indaale kii di benn historien égyptien ci téere bi ñu tuddee ajaibul athar wa madharu taqdir bi zawali dawlati françaisienne ci page 47 mi ngi nettali ne ginnaaw kon ba français yi ci njiitu Napoléon premier ñëw nañ daal di
coloniser fi nga xam ne mooy Misr Égypte dañoo gis ne suufee ñoom dundal duñu woon gàmmu mooy bis bi njëpp mooy bis juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka noonu ci la leen digalee lu mu leen digal mooy lan mu digal leen ci atum 1213 hijri ci rabil awal ba mu laajtee sa'ala saari al-askar an mawlid nabawi limaada lam ya'maluhu ka'aadatihim fa'tazara Cheikh al-Bakri bi tawaqquf al-ahwaal wa ta'attul al-umuur kon dañoo laaj lu tax defatoo leen mbir yi tag dundatuñu gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñu daal di wax seen cheikhu suufi jamono jooju daal di wax ne ñoom instant yi mbir yi dafa changé ak tamit ñàkk moyen gi ñàkkoon na moyen mu nangut loolu bañ mu leen la budda min dalik foog ngeen dundalaan ko mu jox leen lu toll ci 300 riyal ngir ñu daal di koy ngir yore koy dundalaat ci lañ commencé ci guddi googu ci lañ ko jugaat daal di koy dundalaat ci seen anam ci taala yi ay mbir ci ak foo ci ni ko suufee di faral defee tëgg ay tabala ci guddi googu yëpp kon ngi gis ne histoire li nga xam ne mooy gàmmu ci ñaari mbir yi lay tourné mooy fatimit yi ñoo xam ne dañoo ñëw noonu li nga xam ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu sahabatul kiram jël ay borom xam-xam parce que ñoom seen nguur li ñu rey ci ay borom xam kenn xamul nu mu toll li ñu sos ci ay mbir kenn xamul nu mu toll li ñu ñëw mabbal ci diine kenn xamul nu mu toll téere histoire bindu ko ñoom ñu ñëw daal ne ñoom ñoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñee ñëpp ñu leen jiitu ñëpp Abu Bakr Omar Uthman Sufyan Thawri imam Ahmed imam Malik imam Shafi Abu Hanifa ñoom ñëpp bëgguñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala seen bëgg kawel woon ñan dawla Fatimid ñoom ñoo daal di koy dundal ñu dem ba ci ginnaaw mu ras ki gën a bëgg ki ñëwaat dundalaat ko te bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon gën koo bëgg Abu Bakr Omar Uthman Ali Malik Shafi Sufyan Thawri Saïd ibn Jubayr ñoo ñëpp kan mooy Napoléon moom moo ñoo daal dundal li nga xam ne mooy gàmmu ba tey teg si lu wane nit mun naa laaj lan mooy jubluwaayu li nga xam ne mooy Napoléon ak français yi ñu dundaat ngir ñu daal di yeesalaat lii di gàmmu yeesalaat bidaa boobu di gàmmu bisu judd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu lay delloowaat ci te ñaari téere yi ñu tudd mooy bu te historien misri bi daal koy bind ajaabul athar ak kii lii di madharu taqdis bi njëkk andi bi ngi nekk ci madharu taqdis bi zawali dawlati faransiyin ba tey ci téere boobu nga xam ne moom mu wan ne moom dafa jamono ak ñoom ñu wax lan moo tax ñu daal koy dundalaat li tax ñu dundalaat ko Napoléon la chaque année nekkul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nekkoon ñi taxoon ñi ko soset di Fatimid yi tamit nekk doon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon waaye diñ gisoon ci ndaje boobu ni mu doonem ndaje boo xam ne dañ ciy génn li nga xam ne mooy yoonu sharia dajale ci ay góor ak jigéen te toppi banneexu bakkan nekk ci ay fo nekk ci ay mbir yu xaram looloo tax ñu gis ne lii nii moom lu ñu war a mën a dundal la ndax lépp luy yàq lislaam ne ñoom xam nañ ko bu baax mooy sori li mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ci résumé comme ni mu ñëwee ci ñaari téere historien bi di ajaabul athar ak madharu taqdis di nga gis ne lii di gàmmu kon ki nga xam ne moom moo ko dundalaat mooy Napoléon premier mooy colon français yi dañ yàlla santal musal ci sunna Fatimid ak sunna Napoléon te dañu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu doyloo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doyloo moo ki saxaabam